وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهدي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن جميع مراتب رسول الله صلى الله عليه وسلم maa ngi nuyu képp ku ñu bokkal jotaay bi nuyu lislaam mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi ci xaasal kilifay jotaay bi ku mel ni Baye Amadou sa teewaay ci suñuy jotaay sharaf la ci ñun. Baye Cissé Badar kazalika Baye Moustapha Thiam Baye Demba Baye Thierno gars yi ñu ne ku lim jóom wala ku lim doo matal waaye daal ñu ngi wàccee kenn ku nekk ci yéen wàccuwaayam di leen wax ahlan wa sahlan. wolof yi ñooy wax ne su wan mburu tudd dëkk kon ëwalan maa ngi sàkku ci kenn ku ne ci yéen ñu jàng fatiha ñetti salaatul fatiha jox ko Seydi Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu dagaanu ci faju aajo yéwénu mbir ci zaahir ak ci baatin àdduna ak àllaaxira. alhamdulillah wax naa léegi ne wolof yi ñooy wax ne ku wan mburu tudd dëkk. yéen da ngeen am lu ngeen baaxoo di def muy ñeent fukki fan yu ne ngeen def xadara juma ci fekkanaat yàlla dogal na nag waa jaxaay tey ñoo aaye waaye dàjjal na it lii nii di zawiya bii noppi ma ne ñu profité ci occasion boobu inauguré lii mooy sababu jotaay bi. damay wax nag ne zawiya bii yàlla rek la. vérifié naa suma bopp ba mu jeex gisuma ci daray bakkan. zawiya bii dafa jaadu rek ñu def ñun wasifa dafa bokk ci ñun zikru yawmul jumaa dafa bokk ci ñun fokk ñu def ko te loolu ci mbooloo rek lañ koy defee kon jaadu na ñu wutal ko bërëb. zawiya bii dafa jaadu rek ñu def ko daray bakkan nekku ci weesu nañ fu ñuy tiitaroo fu ñuy pukkarewoo buñ ko bëggoon demee na leneen li ma wax nii lu wér la bu fekkoon ne rek loolu lañ bëgg demee na leneen yàlla rek la. maa ngi wax nag ne bi ma ko yëkkatee kontaan naa trop ci waa Maqaam Ibrahima ndax ni mu leen enthousiasme ndax taxawaay biñ ci am fa di daay xam maa ngi wax ne képp ku ci dugal xam-xamam mbaa am-amam mbaa man-manam yal na yàlla dimbale la dimbal loo xam ne dootoo ko ñàkk ba ci daa yomb yal na yàlla taxaw la lu ngeen jéem yal na ngeen ko man lu ngeen yóotu yal na ngeen ko jot lu ngeen ragal yàlla du leen ko gis sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi dagaanu loolu ci barke Cheikh Tidiane yal na yàlla def loolu. ñu ngi gërëm Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka ndax lan wallaahi ni ñu bëggee wasifa sawku biñ ci am man moom laa koy sant ndax dafa ànd ak ay taalibeem jeexloo leen ci Cheikh Tidiane bëggloo leen Cheikh Tidiane ba ñuy safoo lépp Cheikh Tidiane lii de def na ko. am na benn kenn ci njaboot ku ma nettali benn gàmmu su ko suma xel dajee damay kontaan mu ne tàkkusaan dafa jot ñu ngi toog ak beneen mbokku taalib
waaye boo ajuwul ci xadara bi rëj loo gi jigéen ñee ci satala yi ñee ku ne yaa ngi ci say bii mu ne waaw lu xew xanaa sëriñ day waaj ñëw mu ne ko déedéet dañuy waajal wasifa mu ne ko lan waajal wasifa waaw parce que daf ko jaaxal ñun dañ koy dund waaye mën nañ wax ne nampé nañ ko ci Seydi Ibra Fall njobootam nettali na ne bàyyi wasifa la gisu Cheikh Ibra Fall ñu toog ab diir mu ne darit mu ne ko ma Ibra Fall foo neewoon ba wasifa wu la mu ne ko waxtu wii ci la golo yi di yàq man wasifa naa ca tàkkusaan ma ne naa profité dem wëttu golo yi mu ne ko Ibra Fall yow kay ne jàng Faatiha jàng astaghfirullah jàng salaatu Faatiha ak say jawab kamal waaye wasifa moom ci mbooloo rek lañ koy def wasifa moom ci mbooloo rek lañ koy def kon suñu melee nii laa xarwa yal na yàlla saxal ñu ci lu mel nii yal na yàlla saxal ñu ci lu mel nii Baay Ñas Ibou Diouf daf ne xuus ca këla jiite bul di juyoog moom taalibe day roy ci sëriñam wax nañ ne daan na tardeel sax vol ndax julli kon ku aju ci Baay Ñas ne doo julli foo ko teg ma ne loolu jaaxal na ma te it bëggoon naa xam nag ni mu demee dëgg-dëgg ah ku wax lii Seydi Ibra Fall nga aju ci moom fonk loo wasifa fonk loo zikru yawmul jumaa loolu de dina ma jaaxal man daal li ma gis mooy dëggal nañ laa ilaha illallah ba pare bëgg a weddi Muhammadu Rasulullah te bagage yëpp a ngi foofu képp ku weddi Muhammadu Rasulullah sa lay du jub ba ilaa yawmi din ci payu yàlla yii ñuy def nii foofu la ne daf ci am loo xam ne nag dañ koy tuddee maarifa waaye du maarifa wax sa xalaat la rek loolu kese la du benn maarifa kon loolu nañ ci bàyyi xel dem nañ ba ñenn ñi sax man li ma gis fi mu ne nii doy na waar gis ngeen ko gis naa ko lu xew la nag waaw samp kujjee Baay Ñas yal nañu ci yàlla musal dafa xew nag léegi waaye nag man daal foog naa ne dof sax moo gën dof dof la dof moo gën dof dof la man loolu laa jàpp man suñ ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa xel mën naa dem Makka waaye ñi xàmmee dana am xadra bu mu dellu wala boog xaqiqa bu mu dellu suñ ne Cheikh Ahmad Tidiane sa xel mën naa dem Fass waaye dana am xaqiqa boo dellu suñ ne Cheikh Ibrahima Niass sa xel mën naa dem Medina waaye dana am xaqiqa boo dellu ñii moromante wuñu ku samp ku jéem ak ci ñoom man dama jàpp ne ci alkande rek nga nekk Baay Ñas yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo jëlee li ngay wax mu ne ci yàlla Seydi Ahmad Tidiane foo jëlee li ngay wax mu ne ci yonentu Baay daf ne man juddu naa rek mat naa hee faydu bi Seydi Ahmad Tidiane doon diggee mu ngi ci sama loxo te leer na yow nga fees dell ak tiiraay ba xàmmee woo jànjat joor dajeeg Baye Modou Cissé nii mu yëgal la yëgin nga dem tarbiyee ji xam yàlla dox ràññee as lëf samp ku jee Baay ndax lii dëgg la bàyyi ko tarbiyee yow da ngay dem tarbiyee ji am fatu xaaw yi ba yàlla may na jaam nga dox as lëf ci sëy ne fi mu ne nii yow yaa man Baay ah loolu pour lan la loolu mën naa ne déedéet loolu mënta ne xel mënu ko laal kon nañu wàccee Baay wàccuwaayam suñu bëggee mbir yi baax lii moom maa ngi leen koy bàyyi loo xel yëf yi jaxasoo na trop waaye ku am settantal doo dugg mukk ci guut ku jàpp wirde ci moom ba mu jox la ci ngëneelam doo tàtt doo walaataan bokkoo ci ñuy ngaay nañ
moytu bokkaale baay nañ moytu kuy samp ku dee baay parce que du dara billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa halkande la kan moo gën a ràññee mag ñi àndoon ak baay bés Cheikh Omar Touré woote na nit ñi ñëw foog na lu ne la leen di wax mu ne alhamdulilah ñëpp sant yàlla mu ne gannaaw ba ki mujj a xoote ci jamono xoote nañu nangul ko ñu ngi sant yàlla lii de moo doon jotaay dama ne lépp luy xewati ci biir baay loolu mooy li am de xool xam yàlla moom fi mu nekk nii jàppee ci baay mbaa nga jàppee ci ku jàppee ci baay ba ilaa yow mi lii moo tax ma wax li ma wax lay li soriwut lii laa bëgg a wax kon nañ ko bàyyi xel beneen bi ci topp maa ngi leen di dénk ñu bàyyi xel waajur yi gis nga suñu gàllaaj lañ fii ci àdduna ak àllaaxira laa wax parce que dafa am loo xam ne fii nga koy réglé ñaar yépp fii nga koy réglé nañ bàyyi xel waajur yi léeg-léeg nag am ñu wax muy dëgg ñu ne waajur wi nga xam ne moo la jëlee ci leer indi la ci lëndëm waajur wi la jëlee ci lëndëm yóbbu la ci leer moo ko gën waaw man nañ wax loolu waaw waaye yow yaa xëy sa waajur yi bu dee Abdourahman la Abdourahman mënul laa jëlee ci leer indi la ci lëndëm Abdourahman daf la jëlee ci leer indi la ci leer kay leeru sondel bi ak leeru potolamp bi ak leeru jant bi yëpp leer la dëgëre nag mën na ëppante waaw dana valable kay xanaa bu fekkee killerman moo la jur moom jëlee na la ci leer indi la ci lëndëm mën nañ wax loolu waaye ala kulli xaale ñaari waajur yi kenn ku ne dafa taxaw foo xam ne kenn mënu ko fa wut yow sa yaay ëmb la juróom-ñeenti weer toppatoo la boo feebaree lu ne mu daj ko ci yow sa papa di joxe dépense nga xëy dévaluer leen multiplier leen par zéro teg ko ci lan sëriñ bi nga toog mën na leen utu ci loolu ci ëmb ga ak yooyu mënu ko waaye moom it taxaw na foo xam ne ñii mënuñ ko fa wut kon kenn ku ne dañ koy wàccee waaye jaawale googu nañu ko moytu te képp koo xam ne góorgóorlu nga tarbi say waajur loo jéem dara la yomb wallaahi nañ ko bàyyi xel bu baax bu mu bëggee jëriñu am na nag ñoo xam ne seen xalkande yegg na ci nit sax woowul leen ci yàlla ci àdduna la leen di woo àdduna képp ñu ne moo leen gënal seen ndey moo leen gënal seen baay loolu de man bëggoon naa xam leen demee man kay li ma xam nañ ko teg ci principe nañ ko teg rek ci dëgg bu fekkee ci dëgg rek nga topp waa ji bu soloo dëgg di dox ci dëgg nga ànd ak moom bés bu simmee loolu jaar fële nga continuer topp dëgg man lii laa wax man nañ ci bàyyi xel musiba ba fa musiba yam mu ngi jógee ci gis sa bopp cosaan la de gis nga ummahaatu zunub yooyu ñuy wax rëy ga ca iblis ak xër ga ca aadama ak fiir ga ca xaabi yépp li leen meññ mooy gis sa bopp bu fekkoon ay mazahir lañ nga ne seen mutazahir mooy gis sa bopp àjjana jaa ngi nii doo fi xiif doo fi mar doo fi rafle naaj du la fi tàng buñ toogee ba nga naaj tàng la nga xiif fa mar fa rafle am na lu xew waaye nag médecin balay bind ordonnance daf lay diagnostiqué weñ jàng bañee mbànjaxaan fa talaqa aadama min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawwabu rahim waaw ordonnance baa ngi noonu xaqiqatu tawbatu mooy tawbatu mina tawba dëgg-dëgg tuub mooy nga tuub ci tuub xanaa ko foofu effacé wu waaw gis gi nga gis ne yow yaa jëf yaa am kàttan am pexe ba mën a jëf loolu ngay tuub loolu ngay effacé loolu ngay tuub tey ji tey nag
Baye Niass moo yor bagage boobu wala moom rek moo lay jox askari tarbiya nga egg ci yàlla. waaye fatu boobu boo ko amee dugg nga àjjana. waaye la ca daloon aadama démb bu la ci dalaatee nga génn. yal nañu yàlla musal ci gis suñu bopp. lu yàqu rek moo ko yàq. yéefar ba ca tugal moom mënta xam mukk sëriñ bii moo gor dëkk bii moo gor àll yi bay toolam gasteelam ñëw góob togg lekk ba suur jël ci ndox mi naan ba màndi ne alhamdulillahi lazi at'amna wa saqana wa ja'alna muslimina. loolu moom mënu ko xam daf naan kii ku ñàkk fayda yow sanc sa dëkk gor say tool bënn sa teen def li ngay def ba pare ne yow da ngay ban yàlla ngay sant. waaye boo ko leeralee laa hawla wala quwwata illa billah wallaay dana xam ne gor ak dëkk baa gas ak teen baa mbay maa balaa nga ni naam danga fay loolu la tey nag bu lekkee ba suur dee ko xool rek bés a ngi ñëw bu indigestion amee nga laaj ko nag yow mi nga xam ne mbir yi ci yow lay ci sa loxo la ne lu waral indigestion bi. bu toogee ne waaw bëgg naa nelaw mais mu ngi noonu insomnie ñëw na waaw yow mbir yi ci sa loxo la ne lu fi indi insomnie bi. jar naa xoolaat. li fi ne mooy laqatoo la jëf-jëf ji tuddee la ko ba pare yoon la ay lii neex na de laqatoo la jëf-jëf ji ba pare tuddee la ko ba pare yoon la mooy récompense. ngalo gi neex na di ngalo gi neex na de Adama bañ walee ci moom roxo bagage yi wàcc mu ne alhamdulillah bu ca wéeroon rek problème du am. bàyyi mu ne hal absarat aynaaka ahla ma'ishatan min al-ardi fa alhamdulillah kulluhu. ndax mos nga gis ku gën a neex dund ni ki jaam bii ñu ne ko mu ne moom léppam alhamdulillah. muslim du gis boppam mu'min du gis boppam muhsin du gis boppam waaye nag buñ ko dimbalewut dana tarxiis di tarxiis parce que du xam nu mu ciy doxee. yéeféer bi ma wax léegi bu xamoon bismillahir rahmanir rahim sax du samp laaj. waaw bu xamoon lan mooy bismillahir rahmanir rahim waaye bismillahir rahmanir mënoo ko wax mu wér te amoo fan naa am ak baqar foog nga jeex ci yàlla des ci yàlla mën a dégg bismillahir rahmanir rahim. loolu la ci ñu wax iqra bismi rabbika dafa jeex ba pare des loolu mooy tax qiraa mën a am. kon jërëjëfee Baye Niass. jërëjëfee Baye Niass. waaw daf ñu noppal waaye nag ma ne ku yëgati tàngoor wala nga xiif maanaam lay wax nag wala nga mar xam nga fa ker ga nekk dawal. waaw jawwu xol bii bu feesee dell ak niir jantu xol bi dootoo ko mën a gis dootul la mën a tëbb leer dootul la mën a tëbb tàngoor daw ubbi ak xaraara bi yëpp day dem su ko defee ngalawal zikr ngay indi mu puus niir yi tëbb gi wàcc. waskur rabbaka izaa nasiit. lii mooy mbir mi ay jaam leen jamono bu ne dañuy tarxiis bu leen def lii bëgguma lii nangam naan ku def lii danaa dugal fii ñu ne yàlla ngi wax mu toog ba mu neex ko mu ne su ngeen doonul mooy di ma jéggalu ma jëlee leen fi indi lii mooy la kon jaam bi jaam lay dox. waaw soo tarxiisee rek identifier ko rek nga effacé defaraat sa toogaay nga continuer di yéeg ba ilaa maa laa nihaaya. yàlla nañ nekk dëgg-dëgg jaam yàlla. ngàllo gi bu neexee yàllaay borom. ngàllo gi bu naqaree
keneen ay borom waxoon naa leen ko de waaw xam nga ñun jaam lañ benn dañuy nangu doon jaamab yàlla wala ñu doon jaamu keneen wala leneen soo bëggut yàlla armaloo yàlla doxoo ci yàlla jaamu keneen ak leneen ngay doon du dëgg soo doonee jaamu keneen ak leneen nag ñu ping-pong la ba nga tas te du dara du ci dikk ah soo doonee jaamab yàlla nag taw fii kon bu ngàllo gi neexee yàllaay borom bu naqaree keneen lay borom te ñu góorgóorlu ci def te yàlla tax gis ngeen bépp jëf bu nit di rëccu mosta baax bépp jëf bu nit di rëccu toog di ko rëccu rek mosta baax moo xam luñ tuddee lu bon la moo xam luñ tuddee woon lu baax la moo ko tuddee rek waaye li lay xamal ne baax mosta baax mooy rëccu bi bu fekkoon daf ko def ngir yàlla rëccu bi ci am inna allaha la yudii'u ajra man ahsana kon nañ jàng def te yàlla tax boo defee ngir tur nga def ngir leneen loolu boo amee jeex na yàlla nag amul dayo boo defee ngir yàlla yoon la boo xam ne du dàq yàlla amul dayo kon nañ ci jëf te yàlla tax wallaahi ñaanu bàyyi boobu lay dégg yàlla jàpp ci ñu loxo boole ñu ci jaam ñam tànn yal na yàlla def loolu ñu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du gudd dama ci bëggoon sànni ay kaddu rek kaddu yi sant yàlla la ak ngërmande ak ñaan yàlla ci ni ma toll di sàkku sama kilifa yi ñaanale ma yàlla ndax àndandoor yu baax bu la ko yàlla maye dangay sant yàlla loolu sax Ibou Diouf wóyal na ko bàyyi ne na ko soppe bu mat soppe ku ko yàlla jox war ngaa sant yàlla Ibra Faal la sopp Baay Ñas maa ngi koy wax benn magutaay bi ma ne ko Ibou Diouf ne na bàyyi sant yàlla ci Ibra Faal mu ne ma fu mu ko wax soppe bu mat soppe ku ko yàlla jox war ngaa sant yàlla Ibra Faal la sopp Baay Ñas loolu tey mooy hey Baay santal yàlla ci Ibra Faal ñu ne kon maa ngi wax ne ci ni ma toll man di ñaan yàlla dëgëral seen taxawaay yàlla jox leen seen mébétu xol yàlla ngeen yokk yàlla bu leen wàññeeku yàlla defal leen yéwénu mbir ci zaahir ak ci baatin àdduna ak àllaaxira gannaaw ku wan mburu tudd dëkk lii mënuma ko woon ñàkk a wax ci jotaay su ko defee dañu fi daje ngir xàggara ak def daayira comme ni ngeen ko daan defee jamono bi nag maa ngi dégg nabiyeen ñun barxaaniyeen waaw waa Maqaama Ibrahima talibaay yëpp ay barxaaniyeen waaye waa Maqaama Ibrahima kenn demul ñu def ñoom bu ñuy daayee sax ñëpp ay sikkar duñ ko bàyyee sikkarkat yi wala maa ngi dox ci woppoor yi loolu moo am de ñëpp ay sikkar waaw noonu la baaxee Ibou Diouf mu ne jàpp ak jullee tudd yàlla moom lañ bañee sama góor kon doomi góor góoga lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali bokk ku sikkar josoon bi ku ko sa maam moo ko fent moo ko sikkar moo ko tàcc waaw maam Ousseynou Diop radiyallahu anhu wax na ma ne bàyyi ñëw na ci benn dëkk toog diir bu yàgg déggul sikkar mu laajte sikkarkat ba fa nekkoon tur wi laa teewlootul ana diw sàngam ñu ne ko moom de dafa feebar mu ne leen bu deexee ngeen dee ndax bëgg sikkar rek mag ci magi bàyyi nettali na leen dafa gént bàyyi mer mu ne ko bàyyi nan la mu ne ko dama leen mer mu ne ko lu tax nga mer yi mu ne pays bi kenn sikkaratul waaw da ngeen ma bëgg a rey da ngeen ma ay la la
yàlla rek mooy suñu mbir wasifa kenn gënuñu ko fonk xam naa nag bii moom woote maqaama la waaye maa ko wax ñun wasifa kenn gënuñu ko fonk zikru yawmul jumaa kenn gënuñu ko fonk maa ngi wax ne kuy ut yiwu yàlla waa ñëwal ci wasifa Cheikh Tidiane wax na ne radiyallahu anhu sama ñooñ mooy ñuy toog ci malaan te wax na ne bu ñu lalee malaan juróom-ñaar fukki junney malaaka ñooy ñëw toog bu ñuy wasifa ñu wasifa ànd ak nit ñi buñ paree ñu jël yoon bi jox lii sakkan na di waaye ñun nañ ut yàlla ndax ku am yàlla amaana yiwu yàlla wasbir nafsaka ma'a lazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu ku am yàlla amaana yiwu yàlla kon li ñu nekk lu wóor la yal nañu ci yàlla saxal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi yemale foofu kàddu yi jox mbokk yi ñu sànni ci kàddu bu ñu paree ñu julli gee suñu jullee gee nag bàyyi barxaamee yi ñu def seen man incha allah waaw kay bàyyi ko fa. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wàccee ci seen wàccuwaay. di sant yàlla di wax ne jotaay bii nii ñaan du nangu la waaye keroog bi ñuy ñaan bi nga xam ne duggutoon ci xel yi ba ñu di ko ñaanaale wala ñu fàtte woon koo ñaan yal na yàlla dabaatal ñaan yooyu waaye ñaan bu ñu ñaanal gannaaw ñaan boobu sax yal na yàlla dabaatal ko teg ko ci kaw ñaan keroog ba ñuy sant fii lii bokk na ci liñ ñaanoon yàlla te Baye Cissé ñii ñaanaloon ñu ko yàlla dem ñaan gi nag nangu na ba tey ñu gis ko dañuy sant yàlla ci nangu ñaan gi waaye toftal ci yeneen ñaan yi gis na ñaan yëpp ñaan bi ñëw ci rek yàlla na yàlla sax ko ci ñaan boobu ndax mu ñaan bi noonu wax bi bu bëri parce que amul lu ñuy wax li ñu waroon a wax nañ ko li ci des mooy ñaan ñu jox Baye Cissé ñu ñaanal ñu rek ñu sant ñu continuer di sant yàlla alhamdulilah. Baye Demba ma sànni ci tuuti jàmm. mu ngoog gisuma la woon ba léegi maa ngi suñu dëkkandoo bu baax la di gërëm yàlla. jaamu bi yàlla bu sell auzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. ñun de dañ naan alhamdulillaahi rabbil aalamiin. alhamdulillaahi rabbil aalamiin. alhamdulillahi rabbil aalamiin. jërëjëf Baye Cheikh. jërëjëf Baye Cheikh. maa ngi taxaw suma bàmmeel. nga bokk dëkk bi. du ma def du ma jëf te waxtaan ma ak moom. du ma def du ma jëf te waxtaan ma ak moom. ndax nit ku ne la yàlla jox soo bëggee am martaba jëlal lu ëpp loolu nga delloo ko ndax moom laa gis ci moom. démb wax naa ko tey wax naa ko incha allahu rabbi naa di ko wax ba abadan. buñ doon topp suba doo fi jóg. ndax dafa am lu ma gis ci moom. la ma gis ci moom nag maa ko xam gannaaw yàlla maa ko xam. ñu ngi lay ñaanal yàlla de yàlla soog yokk sutura si. yàlla yokk kattan gi ak man-man bi. wallahi azim li may wax dafa sori ci man de. sori na lool ci man. ba may toog mu di ma woote pour si jumaa ji booba maa ngi waxtaan benn photographe boo xam dama ko bëgg rek moo ko ànd ak Baye photo moom dama ko bëgg def suma saal ndax heure bi ma xëyee mën a jaww moom. wallahi. Baye Cheikh.
ku dul moom yàlla yàlla yokk ci bërsi wallahi asi heure bu ma xëyee su ma tëddee nga ci moom te maa ngi koy ñaanal yàlla gox gi yëpp la benn kàddu la gox gi yëpp benn kàddu waaye moo rafet jikko waaye moo rafet jikko te moo oyof moo rafet jikko moo oyof moo gone amul kenn ku ko daan jalo nee naa la ba tay wala ne ba sotti fokkaan yàlla muy feex borom bi tabaraka wa taala mu feex melokaanu jullit wallahi asi bu ko xoolee day jóg allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad masha Allah yaa ko ki ñaan nga yaa gore Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua belum dihitung. Pas dari ngomong ayat itu, Kuainan ini boleh lagi. Dengan boleh pakai kau ubah, mungkin kau makan. Pokoknya lainnya, boleh mungkin sengkor di boleh. Pokoknya nit lu am or di ko diriger tey bi ñuy julli léegi moom day ñëw muy wax jàkka ji jàkka mbër mais ni ki naan bu juree doom yi dañuy wonante dañ mu des benn pour mu am fi jàkka bu won li yenn jàkke du dara nee naa ko fii du sa place waxoon naa ko fale Parcelles Assainies ma ne ko foo di sa place fii itam jàkka ji du yem fii de maa ngi fii yal nañ ko fekkee jàmm comme ma fekkee ko ñàkk ko da ngeen naan naa boo di waxoon na ne kat fii du jàkka baa ngi ci kanam wax na de dëgg la baax na moom man xam naa ne ba ma ko koy wax moom mu ngi nii booba ci pantere la ne ma fekk ko ci pantere bi ma ne ko yow fii du sa place yaagul mu toxu dem akapes mu jooy ma ne ba léegi jóge jëloo sa place mu jóge fa dem unité 12 unité 12 mu invité ma ne ko invitation bi ngay invité tey bu déwénee stade nga di bam ko kiyee defe naa ne am na lu taxoon demul stade yàlla ngi nii nag mu ngi koy indi fii encore dafay yokk rek da ngeen am loo xam ne xamu leen ko tubaab dafa ne jël Cheikh Amadou Kane waaye dafa ne di assainisseur nul ne peut percer. Tu seras pauvre, on n'y peut rien. Tu seras riche, on n'y peut rien. loolu nag moom ngeen am fii te yéen xamu leen ko. góorgóorlu leen jàpp ci. man de ba ma ko xamee rek laa ko njëkk a jox tànn. waaw maa ko seede. man ñii maa ko njëkk a jox tànn. waaw loolu nit ku woyof la nag ku woyof la mu ci ne mun na ko yóbbu fu la neex man bu ma woowee téléphone rek dafay mel ni dafa am moteur bu mu taal ci suma xol. Touré bu ma woo ma neex. Touré yal na la yàlla may wér. Yal na la yàlla may wér. lu ne moom xëy ci weer la xëy mun nga am lu ne mais bu ci weer àndul rek dara amul njëriñ waaw ñu ñaanal ko rek yàlla may ko wér ak gudd fan parce que Cheikhou Tidiane loolu rek la amoon lu may wax. sang bi
sa teewaay sharaf la ko Bismillahirrahmanirrahim. sëriñ nee na addiya ba Yaa ngi sant yàlla bu baax. Jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di gërëm ñaari xalifam Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu. gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Ibrahima Niass. ñu ngi nuyu fi teew ñëpp moo leen fu ñu bàyyi ko ñu teew fii ñu lay nuyu ñu lay ziyaara di la def sa wàccuwaay ñu ngi jiital ci nuyoo bi ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Seydi wa Mawlaaya Habibi Habibul Qalbi Mawlaaya Baay Cheikh Tidiane Touré di koy ndokkeel ci lu am solo li nga xam ne moom la def nga xam ne tey jullit yëpp rek la ko defal Tijaan yëpp la ko defal taalibe Baay yëpp la defal mu ne yëmu def nii dëgg-dëgg lu rëy la waaye nekkut lu ndaw ndax Baay Cheikh Tidiane Touré noonu li ko neex ci moom mooy waxam dafa néew ba pare jëfam bari waaye moom jëmmi yërmande la Baay Cheikh Tidiane Touré waaye jëmmi njëriñ la waaye nitu yàlla xaqan la moo la Cheikh Ibrahima nee na waliyu yàlla bu fekkee am na mandarga bi ñu koy xamee mooy koo xam ne dafa bëgg yàlla topp yàlla mu ne jaamab yàlla tamit mooy ki nga xam ne lépp lu yàlla dogal ci moom rek mu nangu ko mooy ki nga xam ne lépp lu yàlla dogal ci moom rek nangu na ko kon Baay Cheikh Tidiane Touré ñu ngi lay ziyaara di ziyaara waa daara bi yëpp mu ngi nuyoo waa Medina yëpp dalee ko ci xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé Cheikh Mouhamadou Mahi Cissé ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima ñeen ñëpp ñu ngi lay ndokkeel ci sa taxawaay ci sa dal ci sa yar ci sa maandu ci sa ragal yàlla dëgg-dëgg moom nee na dafa laa bëgg lool Baay Cheikh Tidiane Touré nee na soo ko woowee téléphone sax dafay xaw a tiit ndax du mën a wax ak yow nee na ndax mbëggeel bi ma bëgg Baay Cheikh Tidiane Touré waaw nee na lu tax mu bëgg Baay Cheikh Tidiane Touré moom nee na dafa gis ci moom ay qualité yu bari ndax nit su fekkee maandu na maandu ko kooku jar naa ragal
loolu ci mandarga wali yàlla. ndax loolu ci mandarga wali yàlla ci la bokk. ragal yàlla tamit. ragal yàlla tamit. mandarga wali yàlla. ci mandarga ragal yàlla ci la bokk. ci mandarga wali yàlla. ci mandarga wali yàlla ci la bokk. ci la bokk moom. wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan bu baax. mu ngi wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan bu baax. zaawiya bii. ci zaawiya bii. ñu ngi ñaan yàlla. mu ngi ñaan yàlla. yal na yàlla def ci jàmm. yal na yàlla saxal fi jàmm. yàlla def ci barke. yàlla def ci barke. yàlla wàcce xéewal. yàlla wàcc ko xéewal. tax ñu def ko yàlla rek la. ndax di def ko yàlla rek la. ndax sëriñ bi ñu koy wax léegi. maa kaana lillaahi daama wa tasal. maa kaana lillaahi daama wa tasal. maa kaana li gayrillaahi. wa maa kaana li gayrillaahi. inqataa wal fasal. inqataa wal fasal. lépp loo xam ne yàlla la. lépp li nga xamante ni yàlla la. dafay sax. dafay sax. dafay jóg. te dafay jokk. waaye lépp loo xam ne. waaye lépp loo xam ni. yàlla waralu ko. yàlla waralu ko. loolu du dem du dem du yàgg. Baye Cheikh. Baye Cheikh Tidiane Touré. képp ku mu jàpp. képp ku mu jàpp. yàlla rek moom moo tax mu jàpp la. képp ku mu bëgg. yàlla rek moo tax mu bëgg la. xadara bii. mu ni xadara bii. man damay kontaan di ko ñëw. moom dafay kontaan lool di ñëw ci xadara Maqaama Ibrahima. su ma fi ñëwee. ndax moom su fi ñëwee. Baye Niass laa fi ñëw. Baye Niass rek la fi yëg. yàlla rek laa fi ñëw. yàlla rek la fi yëg. bi ma toogee sànq. mu ni ba mu toogee sànq. di ñëw xadara. bi ñu nekkee ci xadara bu jumaa. mu gis xale yi di mbëkk lu nekk. mu gis xaal bi tàng lool. dama am di tiit sax. mun dafa mujj tiit sax nar a daw. waaye nag loolu ba am na lu muy tegtale. waaye loolu am na lu muy tegtale. mooy ñii. mooy ñii. ñu xam yàlla la. ñu xam yàlla la. ay xaalis yu bari. waaye arif billah la. ndax ku xam yàlla rek. ndax ku xam yàlla rek. moom mooy toog ci barab bi ñuy tuddee yàlla. moom rek mooy toog ci bërëb bi ñuy tuddee yàlla. mu dem ba nga xam ne. mu dem ba nga xam ni. moom nekkatu fi. moom nekkatul fi. waaye leneen moo fi nekk. waaye leneen rek moo fi nekk. kooku nag. kooku nag. mën naa def lu nekk. mën naa def lu nekk. bu paree nga ne ko ndax yaa def lii. su paree nga ne ko ndax yow yaa def lii. mu ne la déedéet du man. loolu waxtu bu ñëwee ci xadara bi. te loolu wax bu mu ñëwee ci xadar bi nee na. dafay gis loolu. dëgg yàlla mi ngi ndokkeel waa Maqaama. mu ngi wax dëgg yàlla mi ngi ndokkeel waa Maqaama Ibrahima. teew ñëpp. di nuyu ñu fi teew ñëpp. ñu bàyyi fi teew yëpp. ñu bàyyi fi teew yëpp. góor gi sant Cissé. ak góor gi sant Cissé. ak mboolem ñu fi teew. ak mbooloo ñu fi teew. Cheikh Moustapha Thiam. ak Cheikh Moustapha Thiam. Baye Cissé. ak Baye Cissé. ak mboolem ñu fi teew. ak mbooloo jàmm yàlla fi teew. bu ñu limee rek danañ jóg. mu ne suñu limee rek dafay juum. waaye li Baye Cheikh waxoon rek. waaye li Baye Cheikh Tidiane Touré waxoon rek. doyoon rek. ndax moom. kenn la. kenn rek la. ñu fi teew ñëpp. su fi teew ñëpp. ñi fi teew ñëpp. ñi fi teew ñëpp. moo leen yar ci yàlla. moom rek moo leen jar ci yàlla. moo leen tarbiya. moo leen tarbiya. moo leen dimbale. moo leen dimbali. moo leen doxal seen. moo leen doxal séeru. bañ xam. ba ñu xam. Baye Niass bi ñu topp ban baay la. Baye Niass bi ñu topp ban baay la. ndax ñun baay bi ñu soxla. ndax ñun baay bi soxla ñun. du baay bi nit ñi yaakaar. du baay bi ñuy yaakaar. doomi maa su jànta. doon naa su jànta. ak Alaaji Abdoulaye. ñun du boobu leen topp. du boobu leen topp. ñun beneen baay bi. beneen baay bi leen topp. wax dëgg yàlla. te wax dëgg yàlla. Baye Cheikh. Baye Cheikh Tidiane Touré. ñu ngi ciy bay waayaram bu baax. bu baax a baax a baax. ñu ngi ñaan yàlla. yal na yàlla may la téeméeri at. yàlla yàlla may la téeméer ak Mawlaay Baye Cheikh Tidiane Touré amiin yaa rabbi. mbooloo bi yëpp. mu ngi ñuy sàkk ci mbooloo yëpp. di wax ne. ñu wax ni. Baye Cheikh. Baye Cheikh Tidiane Touré. yàlla may téeméeri. yàlla na ko yàlla may téeméer at. amiin yaa rabbi. Baye Cheikh Tidiane Touré yàlla na ko yàlla may téeméer at. mu ànd ak wér. ak kattan. zaawiya bi mu tabax. zaawiya bi mu taxawal. yal na ci tabax ay téeméer. yàlla na ci taxaw ay téeméer. yal na ci tabax ay téeméer. yàlla na ci tabax ay téeméer. yàlla mën na loolu te yàlla na ko yàlla def. mu ne ñu ngi gërëm Baye Cheikh Tidiane Touré bu baax. ñu koy sant bu baax. ndax olof dafay wax ni. lu duuf ci nag bi. lu duuf ci nag bi. xajul ci cin bi. xajul ci cin bi. kon nag li duuf ci nag bi. kon lu duuf ci nag bi. xajul ci cin. xajul ci cin bi de. waaye nag ñu ngi koy gërëm. waaye ñu ngi koy gërëm Mawlaay Baye Cheikh Tidiane Touré. ñu koy gërëm ñu ngi koy sant. ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant. ñu koy ñaanal yàlla. ñu ngi koy ñaanal yàlla. di ñaanal mboolem ñu fi teew. di ñaanal mbooloo ñu fi teew. yàlla faj seen aar. yàlla yàlla faj seen aajo.
ci zahir ak ci baatin barki yoon ci Muhammad barki Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu barki Mawla Cheikh Ibrahim radiyallahu mënuñu wax ñun ñëpp jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass ñu waxaat jërëjëf Baye Niass ñun ñëpp jërëjëf Baye Niass ñu waxaat jërëjëf Baye Niass ñun ñëpp jërëjëf Baye Niass mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah Allahu akbar Allah